Muhammad moo ma gënal sama ndey moo ma gënal sama baay moo ma gënal nit moo ma gënal tout yàlla nag moo ma gënal Muhammad yéen ñi ñëpp nag yéen a ma gënal sama bopp ndax li tax yéen ngi bàyyi seen soxla yëpp ñëw pour Muhammad ki nga xam ne kii seydil haabidina seydil lakramina ay nun yi mi saay bu bra di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci seen émission cofeelu Alaaji Modou Ngom ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu leen koy defal saa su ne waaye di ci ànd ak ki nga xam ne moo di Ahmed Massar tax na nag dañ leen di dugalal li nga xam ne moo di ay bayitam yoo xam ne taggee nag ki nga xam ne moo di soppeem xaritam léppam muy Seydina Muhammad saahibul taaji saahibul darajati di ci nuyu mboole mu jullit siraajun muniirun wa saahibu taaji fa anta misbaahu fi kulli makaan ku tedd ki mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay lamp bu leer saahibu taaji yaay borom mbaxane bi fa anta misbaahu fi kulli makaan waaye yaay lamp bi nga xamante ne si yaa ñuy leeralal ci bépp bërëb buñ nekk